bëss du ñak ndem mol mi nga xëc mbalam 217 doxonto ba tew ci kaw jazinaire kawteef deegal ne lu jiba jeexul jugu fa sombi bu amul soukeur terawul bir fess ñak sollu bes ci bësu tabaski taxul muku say cër feñ ma ngi lay firndel ni ku doon may sa bop seydido yang koy takkay suba naturel ndax bu la waxtu farata rawé man nga ko fay ci dolay sunna ndax amul sikine kuy lek sa bop do sur muku té kuy déji dékk bu la waxé né wér bi dina taw war nga ko gëm 12 mai deugal nañ ko limay laaj nak modiné wér yi di déji dékk say suné ku leen di julé ak fan lañ leen di sul bu ci gëna yéme modiné say su ñëwaaté sopituram janvier février mars avril ak rakam doomu nday tabaski ben fan la lo ci amul muñ ko ndax yalla amna leneen tabaski jotté waaw ba nu rend di xar yo ba ñepp ñaanal kérok ci bisbe ku la toñon nango taa